jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jàngeen jëf ci teewlu bi. ñu naan ay salafiste la di ko seet ci tarixa yi mu dem ba tarixa bii di yoonu murid mu am fi 30 turandoo ñi ko tuddee 30 turandoo yëpp seeni maama àndoon ak sëñ Touba am na Ousmane Sonko Mbacke am na fi mi ngi fii comprendre nga baax li ma la wax ma ne leen ci yoon wi laa ci Sonko laa man damay jël saak murid ndax saak murid sëñ Touba rek laa ko seereel kan séeréelu ma ko yàlla bind comprendre man bañuy fukki mag ñi góor Touba saa maam da cee bokk saa maam daa joxe bakkanam ngir ànd ak sëñ Touba bu joxe bakkan ànd ak Sonko daga ne dinaa ko def ndax dëgg la indi man xiifuma maruma maa ngi liggéey maa ngi sant yàlla namuma dara soxlawu ma bu Sonko toogee jox ma dara lu ma war a jox am naa ko mais sama rakk yi ak sama jarbaat yi dañoo war a sambul yow sangu piscine yori kër takk ci seen naataango yii di ci am njaboot di tudde sëñ Touba di tudde Sonko sëñ Touba ñu xeexal woon ñu yàlla Sonko ñu xeexal woon ñu Macky saay kon fi kon ñaar ñi ku ne turandoo dagan na ci yow téye leen sëriñ bi téye leen ndigal yi téye leen Sonko dëgg la indi de Sonko du malaaka du yonent gentleman bu loxoom set bicc la te gentleman heure bu loxoom setee mu matub sëriñ looloo tax ma ne leen mat na jëwrin man na imam yaa ngi dégg baax li ma la wax mën na sëriñ mën na leader ñaar yi loo ko ci topp mu jox la day téye juróomi isib du fen li ñëpp bokk na ko nit ñëpp bokk lii mu taxawaay bii mu am yonent bi defu fi lu gën politique autrement la yonent bi doon def na nit ñi faju na nit ñi saraxante ndax ñëpp am ay asakaak yooyu lu mu lurut tapataleel laay bi ñu ngi koy signalé maanaam joxe asaka lurut yow mii maa la ëppale man ngay liggéeyal naa la jox boo liggéey nga mën a beru yonent bi lu mu fi indi li ñëpp bokk na ñëpp jot yonent bi lu mu fi indi ku feebar na faju yonent bi lu mu fi indi ku tooñ nan ko jox dëgg mais loolu la fi Ousmane indi te gis nga mag ñii sun mag ñii lépp loo xam ne am nañ ko ci mbaax bu góorgóorlu am xam nga lu nit mënta am la yonent ya amoon ndax yàlla nee na raaf na yonent bi mooy yonent bu mujj lam leen mayoon mënatu koo may kenn mais bu dul ab yonent loo amoon boo góorgóorloo teg sa tànk wakkiirlu ci yàlla di nga ko am kon góorgóorlu leen tey topp Serigne Touba di ko déglu kenn ku nekk tariixa ba nga nekk nga déglu borom tariixa ba soo ca paree lii Ousmane Sonko di digle na nga ko déglu bu lu ñu kenn jaxase xam nañ fi ñu teg Serigne bi xam nañ fi ñu teg Ousmane te bir na ma ne bu Serigne Touba bokk nag Ousmane jamono Ousmane ab seex lay doon lu leer laa la wax sëñ Touba ci dëgg la xàll te ngóor si dëgg la indi bu la kenn dox sa diggante ak moom ku lay naan la ay bu leen ko defub Serigne nee ko moom laa yaakaar ba paree nee ko yow ñi war a doon Serigne fu leen yàlla bind fan ngay dem ci alxuraan ñu ne la sant wee war a doonub Serigne sëñ Touba ak mbaax ku jub la indi nit ñu topp ko Alaaji Malik indi ko nit ñu topp su ko boroomub jiin ak costume indee ñu topp nee ko yow sa sëriñ fu ko yàlla bind ci alxuraan nee ko fu yàlla bind ne waruñoo topp Sonko nit warut a topp sant nit li mu war a topp ak njub akum jàngale te li yonent bi jàngale ci alxuraan boo demee ci Ousmane fekkoon ñun ay doomi daara la ñu bind kaamil teg sëñ Saliou yar nu man kenn mënu maa nax wax naa leen ku la bu téeméeri yoon nit mënu maa nax sëñ Saliou ma yar heure bu ma gisee njariñ daa koy teel a xam li tax nag sëñ Touba ba mu ñëwee bawal njëkk cee jot ne ci njëkk koo jariñoo mais loolu chance la ak aku eewute bawal ku ne xam na leen ci ñor boo demee ci pàkkaan yi xam ne danoo ñor léegi nag ku toll ni Ousmane Sonko bu ñëwee dëkku fi bokku ñoo moom ci Adama ak Awa mu ne yaakaar bi ma am ci Touba oo ma ko sax ci Ziguinchor ga ma dëkk mais yaakaar googu bu leen ko tas waaye bu ngeen jëliwut 15000 électeurs yi ne ci préfecture yi yéen a ngi bëgg tas yaakaar googu ndax Matam la fa Farba Ngom di sàcc Cheikh Omar Anne sàcc ko feneen fam ne ndax seen tiitaange yéen ci seen jëmm yi fexee leen sàcc googu ñu fatt ko Touba ndax ay bureau effectif am na ay bureau yoo xam ne ci kër la ne kenn na fay toog di jël bopp fas bi di ca def di sol ci yëf yi ba mu fees bu ngoonee ñu wàññi loolu nag li tax ñu mën koo rattrapé mooy Touba gi 15000 électeurs yi jëli leen ko 15000 électeurs yi jëli leen ko billaahi buñ nee nañ ren di jëfe ndigalul yàlla ci tabaski nga daas sa mbar gisoo sa paaka amoo yoolu tabaski comprendre sa coono bii li lay tàggaleeg sa jakarta bi sa carte d'identité bi la lii tax sa frère bi Abdou Sylla ñaari at yu wéqu ba sedd mi ngi ci kaso bi jaaykatu téléphone la maa ko yor ca 28 Abdou Sylla ñaari dépasse yu wéqu ba sedd musu koo dajale nga jël ko ñaari at yor jabar ju ndaw yor ñeenti doom di dimbali yaayam nga jël ko def ko ci kaso bi Macky yaa bon Macky yaa bon waaye lii tax Abdou Sylla moomu génn mooy ngeen jëli seen carte d'identité yi lii tax seen frère yi génn ci kaso bi ngeen jëli seen carte d'identité yi
diine jii mu jaxase ba mu jaxasoo li tax diine ji teguwaat ci siraatal mustaqim gam tege woon xol yi yëpp ànd doon benn mooy ngeen jël seen carte d'identité Bassirou Diomaye nag Sonko maa ngi dégg ne ñi ngi bëgg a génn mais Macky Sall moo leen fa dugaloon moo leen taxaloon moo leen satal ñun moom waxuñu defun danoo toog dugg xor rek ndax Seydina Ousmane ne na yaa ma taxal yaa may satal bu njëkk Olof Njaay da daan wax naan lu loxo def loxo dindi ko bu njëkk lu loxo def beneen loxo koy dindi waaye tey lii loxo bii def loxo bii ko defoon moo ko dindi muy Macky Sall yaa ko fenal yaa ko taxal yaa ko sosal yaa ko libéré mu ndogu si du dëgg dama ne yaa ko sosal yaa ko taxal yaa ko tëj yaa koy setal ñu ànd mu génn ndogu si ànd tëj campagne bi te heure boo déggee man de dëkk buñ ne Bassirou Diomaye Faye moo jiitu Amadou Ba ca topp dëkk boobu man dootuma ca dem barke Sëñ Touba fii laa ko giñee même boo fa amee intérêt du ma fa demati na leer man lu ma wax def Touba moom opération Macky 0 carte laa fi soxla 0 carte waaw te mbàccum gerte mi nag diggante ñii yeneen candidats yi da cee bëri ñoo xam ne dañoo takk te leen takk bëgguma ñu takkal ko Diomaye moo tax dama bëgg lu mat 100 nangam mille voix na ko Diomaye rawe gaañi bëgguma ñu jege ko di ko takkal sobe loolu moom moo Touba te it nag dama am lu may wax bureau yi na ngeen taxaw sécuriser ko ndax élection yooyu maag Signor Lo dañ ñu jàppoon ak Cheikh Seck pour bëgg a sàcc bureau yi far askan wi ne ñun ñoo leen yónni woon ñooy génn seeral ko seen bopp man sax sawaruma soññ ku dëkk Touba ndax li ci man moo ne ci yéen ñoo bokk benn gëm-gëm man 2012 ba mu faloo 3 mois laa def mouvement réccu commencé xeex ak moom fu ma dem ñu ne ma daa teel demal toog ma mer lool la taxoon ma réccu tamit xam naa ne képp ku njoxum réew nga ne Bassirou nga ne Madiambal Diagne kaay ci saawet kii daan saaga sëriñ si Souleymane Sil Diop nga xam ne la père de saaga sëriñ moo ñii saaga sëriñ sëpp mooy seen baay moo ko fi génnee ñoom ñii saaga sëriñ ñëw ay bébére saak ñoom sewe jooju ñëw topp ci ginnaawam parce que ci ñoom lan ko gisee nga def ko ministre de la république kon kooku xam nga ne naroo jàmm man ca booba laa xam ne kii picc muy naaw ay dongom ruus fa mu jëm soriwul ma xam ne kii du dem ma créé mouvement rek tey ñëpp ma fekk si tey même ña ko daan ŋàbbalu saagam sax woon nañ ko ginnaaw foofu nag bu fa nit eggee te bawut di jéem a xalaat leneen xamal ni kii baa doolal muy mbër moo xam ne tamit waxtu wu nekk mbër bu ñemewut ka muy bëreel na moytu def salatment muy gisul dënnam génn na fi saako yi arbitre suuf la na ba xëpp ko daal ñel biteel mu génn saako yi waaye seen doole ji ngeen di wane bu ngeen ko moytuwul dina génnaat saako yi waaye bi mu génnee conseil constitutionnel mooy ardo moo ko jàppaat ci loxo bi ne ko duggal bañ bëree bëgg bëree lamb moom mënul ñàkk Farba Ngom mii mënuma cee ñàkk sànni kàddu ci moom koo xam ne yow seet indi nga ëma seen mu bëreeg su lay dog ma fekke ko Pape Cissé Rong Mbalax Antoine Bakhoum si Tafa Thior Thierry Birama Thior man amateur laa xam naa parce que borom Touba Farba nii la daan dajee mu yor ab R18 boo xam ne foo événement bi du saxaar waaye kanam oto bi fi la saxaar si génn mu dem tey ba yor ay Range Rover ay Velar yaa ngi dégg ay Mercedes AMG yaa ngi dégg yor ay BM M3 yor ay xeeti oto yoo xam ne ay Genesis ay xeeti oto yoo xam ne star américain yu mag rek koy parce que oto yi ay milliards lay jar Farba Ngom di ko décorer këram Farba Ngom boo duggee Almadi juróomi étage yoo wàññi ñaareel bi moo ko moom barke borom Touba mais réew mu mel noonu luy tee boo feebaree boo demee ci couloir bi doo dee da ngay dee duñ la jël boo feebaree wala nga accidenté ci Jakarta boo ñëwee da naan la ana sa xaalis pour ñu door laa jël hôpital Cheikhoul Khadim bi hôpital baax na hôpital bu baax la mais tey nii boo demee am malade doo dugg parce que dañ naan kii dafa fees affaire yi gars yi dañ koy business boo amul mbokk wala yoroo xaalis boo feebaree da ngay faatu kon bu ngeen bëggee loolu lépp dañ nag góorgóorlu leen jëli seen carte d'identité incha allah rabbi ñu tàggoog ñii parce que ñi baaxuñ wasalaamaaleykum